salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 Sadio Mané l'international sénégalais di def fi jaloore foofu la ca English Premier League bu Angleterre mu nekk joueur boo xamante ni sax waxoon nañ leen ko fi démb bokk na ci fukki joueurs yi gën a cher foofu la ci championnat bi nekk joueur bi nekk ki dugal hat-trick bi gën a gaaw maanaam triplé bi gën a gaaw ci championnat bu Angleterre ci histoire Sadio Mané moo ko def ba léegi kenn teggeegul ko. voilà Sadio Mané tam bokk ci ñetti joueurs yi nga xamante ne mooy ñetti joueurs africains yi ëpp lu ñu dugal mooy troisième meilleur africain bi ëpp lu mu dugal foofu la ca championnat bu Angleterre moom Sadio Mané moomu ci la kii di wax di Wesley Fofana xam ngeen ko nekk défenseur Leicester City bi nga xamante ni bokk na ci défenseur yi gën a xereñ foofu la ci championnat bu Angleterre moom nag dafa dañ ko laaj lu aju ci li nga xamante ne mooy joueurs yi mu gis bi mu am daal ci joueurs yooyu nee na moom joueur bi ko gën a impressionné ci li nga xamante ne mooy championnat bu Angleterre muy kii di Sadio Mané nee na Sadio Mané daal nekk na joueur boo xamante ne daf ko jaaxal daal nee na kii di Sadio Mané nekk na joueur boo xamante ne même moom si jëm boppam bu waree jàkkaarloo ak moom sax di def lu ñuy tuddee 1 contre 1 mu ne su boobaa loolu day nekk lu diis ci moom Wesley Fofana mooy wax de nee na loolu day diis ci moom trop parce que xam na Sadio Mané ngeen Sadio Mané joueur la boo xam ne bu ngeen nekkee que 1 contre 1 amul looy teg rek te du ko teggi voilà moom benn taxawaay lay am rek moo yàq la moo tax moom su nekkee koo xam ne dafa war a jàkkaarloo ak Sadio Mané ci 1 contre 1 day nekk loo xam ne day diis ci moom trop te Sadio Mané joueur la boo xam ne nee na daf ko impressionné moom kii di Wesley Fofana moo ko xamle Sadio Mané comme ni ñu leen ko waxee nekk koo xamante ni voilà ci histoire football anglais duñ ko gaaw fàtte lu bëree bëri def na ko ci championnat bu Angleterre comme ni leen ko waxee léegi teg na benn hat-trick boo xamante ne booba ak léegi jege na juróomi at ba fii ñuy waxee amagul kenn ku ko teggi voilà mooy triplé bi gën a gaaw ci championnat bu Angleterre moom Sadio Mané moo ko defoon jamono yi muy nekk foofu la ci Southampton moom nag te défenseur Leicester City bii di Wesley Fofana doon teg ay kàddu ci moom mooy comme ni ngeen ko déggee noonu moom Wesley Fofana moomu ne bu ñu sukkas ne ko ci kayiti xibaar yi club bu mel Real Madrid mu ngi koy topp xam nga moom dafa amoon blessure waxoon nañu leen ko fii mu nekkoon blessure bu doy waar bi nga xamante ne amoon na ko mu jël ko sax booba ak léegi ay weer ñuy séntu ne sax ci balaa janvier bi wala amaana ci bu ñu duggee ci at mu bees mi ci lay amal li nga xamante ne mooy retouram waaye lu muy gaañu club yu bari ñu ngi koy topp bokk na ci comme ni leen ko waxee Real Madrid jamono yi par nañu ngir signé ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana bi jëlee ko foofu la ci Leicester City am na yeneen i club yoo xamante ne ñu ngi koy xëccoo bokk na ci Chelsea Football Club ñoom itam bëgg nañu ko waaye ak lu mën a xew moom Real jamono yi dugg nañ ci mbir moomu te bëgg nañu signé kii di Wesley Fofana ki nga xamante ni nag mooy Antonio Rudiger di défenseur Chelsea Football Club moom Rudiger bi kayiti xibaar yaa ngi fesal na jamono yi amaana mu dem foofu la ca Bayern na xam nga ay fan ci ginnaaw waxoon nañu leen fii ne Paris Saint-Germain ak Real Madrid dañoo bëgg signé kii di Antonio Rudiger xam nga moom saison bii di ñu nekk nii moo des ci contrat bi ndax ba fii ñuy waxee ak yéen signé gu contrat bu bees ak Chelsea Football Club voilà ndax moom li muy laaj pour ñu fay ko Chelsea pareegul ngir fay ko loolu moo tax nangoowul a signé lii di contrat bu yees bi Paris Saint-Germain Real Madrid comme nañ leen waxoon ne bëggoon nañu ko tey ji nag kayiti xibaar bi li mu indi mooy Bayern Munich te xam nga kii international allemand la Bayern moom su duggee ñëpp ay ñàkk voilà te foofu sax la gën a jekkee nag moom kii di Rudiger ci foofu la ca défense bu Bayern bi la gën a jekkee ndax bu ñu xoolee nag Bayern jamono yi seen défense bi mel noonu kii di Rudiger bu fa demoon léegi patron lay doon ci défense bi Bayern pare nañu koo fay lu toll ci 200 000 € chaque semaine wala 200 000 de livres voilà loolu romb na sax 200 000 €, 200 000 de livres sterling muy xaalisu Angleterre loolu la Bayern na pare ngir fay ko moom kii di Antonio Rudiger bu leen signalé kon nag bu fekkente ne Bayern dugg na ci ak njëg gi nga xamante ne teg na ko ci taabal ji amaan na ay Paris Saint-Germain ay Real Madrid yëpp mën nañoo des ca gannaaw ndax Rudiger bu ngeen fàttale ko international allemand la te allemand yëpp seen rêve mooy jouer ci club boobu di Bayern Munich Chelsea Football Club ñoom kayiti xibaar yi comme ni leen ko waxee ñu ngi ci yoonu ñàkk seen défenseur bii di Azpilicueta nekk latéral bi nga xamante ne moom itam benn at moo des ci contrat wala benn saison bii ñu nekk ndax juin 2022 ci la contrat boobu di jeex kayiti xibaar yaa ngi fësal ne Barcelone mooy club bi nga xamante ne jamono tàllal na ko loxo ñu ngi bàyyi xel kii di César Azpilicueta mooy capitaine u Chelsea jamono yi moom moomu la kayiti xibaar yi fësal nañu ne Barcelone ñoo ko bëgg signé free transfer lay doon maanaam duñ ci teg dërëm ndax contrat bi day jeex juin 2022 te ba fii ñuy waxee xam nga signé gul contrat bu yees te Barcelone nag jamono yi bu ñu amee ku mel ni César Azpilicueta te fa teguñu ci xaalis dina leen arrangé ndax ku ne xam ne Barça jamono yi dafa nekk ci sakkanal voilà te Azpilicueta bi nekk na défenseur boo xam ne ba tey fii ñuy waxee dafa dese te Chelsea Football Club joxaguñ ko contrat bu bees wala boog signé gul contrat bu yees juin bii di ñëw ci la contrat boobu di jeex amaan na kon dina mujjee ji foofu la ci Barça ndax moom tam espagnol la te amaan na Barça dina nekk club boo xam ne dina ko arrangé wala dina rêvé ngir jouer ci club boobu Barça yemuñ ci am na beneen joueur bu ñu bëgg signé free transfer muy kii di
Jesse Lingard bu Manchester United xam nga moom niki daaw dañu ko able woon ci club bii di West Ham United juróom benn weer la fa def ndax janvier la fa demoon waaye gis ngeen la mu fa def ndax daaw bokkoon na ci joueurs yi nga xamante ne bi saison bi jeexee ñu ngi leen doon coow ndax dugal na fa ay but yu bari def ay passes décisives voilà maanaam saison bu rëy la def daaw foofu la ci West Ham United loolu waral na ren ji Manchester United téye woon ko jaayuñu ko waaye daal seetlu nañu ne daal ki nga xamante ni mooy seen coach bi di Ole Gunnar Solskjaer pareegul ngir jox chance ki nga xamante ne mooy kii di Jesse Lingard te moom nag saison bi su jeexee contrat bi day jeex ndax juin bii di ñëw ci la contrat am di jeex ak Manchester xam ngeen ne kii xalaatul sax signé contrat bu yees Barcelone nag ak AC Milan ak Atlético de Madrid ñetti club yi yëpp jamono yi ñu ngi taxaw temm ubbi seeni buntu ngir accueillir ki nga xamante ne mooy kii di Jesse Lingard voilà Barcelone AC Milan ak Atlético de Madrid ñoo bëgg signé kii di Jesse Lingard free transfer maanaam dañ koy signé librement te duñ ci teg dërëm foofu la ca Manchester United bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante ni nag mooy kii di Gavi bu Barcelone nekk xale boo xam ne 17 ans la am jamono di def fi jaloore foofule kayiti xibaar yaa ngi fesal na Chelsea Football Club ñoo ko bëgg Chelsea Football Club pare nañu ngir signé kii di Gavi ndax li nga xamante ne mooy release clause bi muy clause de libératoire bi moom kii di Gavi mu ngi toll ci 42 millions de livres sterling Chelsea Football Club ñoom pare nañu ko teg ci taabal ji su ko defee ñu mën a jot ci ndaw bi nga xamante ne mooy Gavi nga xamante ni kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne sax Barça dañu pare ngir extend li nga xamante ne mooy contrat bi dal di yokk li nga xamante ne mooy prix bi waaye daal Chelsea ñoom bëgg nañoo profito tegg li nga xamante ne mooy clause boobu dal di signé kii di Gavi yóbbu ko foofule ca Chelsea Football Club Sergio Ramos moom ñu ngi séntu na dina amal retouram xëy na ci weekend bi kayiti xibaar yaa ngi fësal ne ñii di Paris Saint-Germain ñu ngi waajal match bi ñu war a am seen diggante ak Nantes kii di Ramos nag mu ngi entraîné normalement ak groupe bi te jàpp nañu ne amaan na dina jouer match am mu njëkk ci weekend bi bu dee ne ki nga xamante ne mooy entraîneur bi wóolu na ko wala bokk jox nañ ko green light maanaam feu vert su ko defee mu indi ki nga xamante ne mooy Ramos mu joué match mu njëkk booba ak léegi mën nañu wax ne ay weer la mu ngi fayee ko xaalis rek moom Ramos te joué gul benn match foofu la ca Paris Saint-Germain comme ni leen ko waxee ñu ngi séntu ne amaan na ci weekend bi ñu gis ko njëlbeeni yoon muy joué foofu la ca Paris Saint-Germain ki nga xamante ni ne mooy Dani Alves moom nag bi ñu ko présenté dañoo dal di aj li nga xamante ne mooy clause bi xam nga Dani Alves Barça jënduñu ko dañu ko signé librement maanaam fayuñ ci dara waaye daal kii di xibaar yi fesal nañu ne dañuy teg li nga xamante ne mooy benn clause u Alves fi ne nii mu ngi toll ci 100 millions d'euros 38 ans la am nii de 38 ans laa lay tegal fanweeri at ak juróom-ñett waaye Barcelone nee nañu ku ko bëgg signé da ngay teg 100 millions d'euros ci taabal ji ngir doog a mën a signé seen ki nga xamante ne mooy latéral bii di Dani Alves ki nga xamante ne mooy Antoine Griezmann xam nga dafa amoon carton rouge contre Liverpool muy faute bu doy waar boobu mu defoon ci Firmino kayiti xibaar fesal nañu ne ñaari match lañ ko teg baan maanaam jamono yi ñuy waxee ak yéen match bii nga xamante ni Atlético ñu ngi koy waajal ci Ligue des Champions muy bii di ñëw kii di Griezmann du ci football ndax dafa am li nga xamante ne mooy suspension ki nga xamante ne mooy Victor Valdés bëggoon nañ leen jox question bi waaye jaratu ko ki nga xamante ne mooy Valdés mooy benn joueur boo xamante ni wala boog benn gardien boo xam ne seetlu nañu ne ci at yi ñu weesu moom nekk na Barcelone jaar jógee na fa dem ci yeneen i club waaye ci carrière am amul kenn ku ko mës a dugal hat-trick Victor Valdés mosul encaissé li nga xamante ne mooy triplé maanaam amul benn joueur boo mës a dugal ñetti bal contre gardien bi di Victor Valdés yéen a ngi koy fàttaleku nekkoon foofu la ci Barcelone def fay jaloor yu am solo gagné fa ay trophée yu bëri sax moom Victor Valdés mi ci carrière am amul benn joueur attaquant fooreewut ko ba dugal ko lu toll ci ñetti bal muy hat-trick Nigéria ñoom dañoo am jafe-jafe ak seen coach bi maanaam problème mu xaalis la nag bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi gars yi seen poste dafa woyof ñoom waa Nigéria ndax li ñuy fay seen entraîneur bi xaalis bi dafa bari lool te jamono yi daal seen poste dafa woyof léegi nag ñoom benn pexe dong la ñu am moo dañuy wax seen entraîneur bi na ko daal tekkil sa ndomba tànk maanaam dañ koy ñaan ngir mu resign tekki ndomba tànk yi su ko defee ñoom ñu ut keneen koo xam ne xëy na li ñu koy fay dina yemamaay waaye daal kayiti xibaar fisal nañu ne loolu déggoo amagu ci te ñoom amaguñu benn buntu ngir dàq ko ndax bu ñu ko dàq ci jamono yi dinañu ko fay lu toll ci 600 millions ci li nga xamante mooy xaalis Nigéria di naira 600 millions boobu nag mooy problème bi ndax bu ñu ko dàqoon jamono yi amuñu ko ngir fay ko te loolu su boobaa problème lay jur loolu waral na jamono yi ñu ngi sukk di ko ñaan mu ngir mu tekki ndomba tànkam su ko defee ñu tàggoo ci jàmm su bañee nag ne du tekki ndomba tànkam su boobaa ñoom ñu jéem rek continuer di ko fay ndànk su ko defee bu ñu demee ba ca kan ba nag fi ñu ko àppal mooy ka final bi nga xamante ni war na fa àgg ci kan bi ñu war amal foofu la ci Cameroun bu dee àggul final moom su boobaa dinañ am buntu ngir dàq ko mais jamono yi ñuy waxee ak yéen moom bu ñu ko dàqee 600 millions ci xaalisu naira muy bu Nigéria dinañu ko teg ci taabal ji te loolu jamono yi daal amuñu ko moo tax ñu ngi koy ñaan ngir mu tekki ndombal tànkam